yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa. waaye mbokk yi xisa wi de xisa wu daw yaram la woo xam ne ñëpp war nañ cee jariñu. aw waay la woo xam ni waajuróom dafa nekkoon jaamukatu yàlla ku am teraangay àdduna lool macha allah, muy ay jur ak alal lool, waaye moom mu sóobu ci yoonu yàlla rek dëddu àdduna lool, nekk ci farlu ci sàkku xam-xam ak di ko jëfe. moo tax dem na ba dëddu gi mu dëddu àdduna ak di sàkku xam-xam ma bàyyiwul xel alalu waajuram boobu. dem na ba alal ji nax saay, ma dem ba jëmmi jamono amul sax lu mu dundee mook njabootam. waaye mu xëy benn bis njaboot gi wër ko naan ko bàyyi añ bi ñiy reer bi di jooy, xiif sonal leen lool. ci la wax ne xaaral kon ma génn dem ci mbedd Xurasaan yi ndax dina am ku ma gis mu mën a jënd sama kër gi, ñu mën a am lu ñu dundee. yàlla dogal na bi mu génnee ci la tasanteeg waa ju baax lool, xëy na sax nitu yàlla la, dina xisa wu wér la. bi mu génnee tasanteeg waa ji ci la ko leeral ni ko man de dama bëggoon a jaay sama kër gële ndax sama njaboot am lu ñu dundee. waaj ñu ko jaay gi doo ci xoolaat bu baax a baax, nga xalaataat ci bu baax. léegi teema laa jox ñaari dogu mburu yi, boo demee sa njaboot mën cee xewlu ba ginnaaw ëllëg. ci la kontaan ci loolu ndax gëjoon naa gis lu mu xewloo ak nit ku baaxee ni kooku. mu jël ñaari mburu yi, ci lay dem muy dem ci lay tasanteek ab soxna, ab jeeg bu boot doomam, waaye mi ngi koy feeñu ci ay melo ni moom ku ñàkk la, waaw ku rafle la. noppi xale baa ngi jooy ak xiif di xool mburu mi rek. léegi moom nag yërmande suñ borom dab ko, mu jël ñaari mburu yi jox ko benn bi. waaye foofu suñ borom di jàngale ci alxuraan rek naan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. nit ki li nga gën a bëgg rek ngay joxe. suñ borom boo ko joxee li nga bëgg rek ku maandu la, ku gore la, te dina la fay. ci la dëpp noonu ak ay loxoy neenam. bi mu demee njaboot gi wër ko mu ne xas naa guddi, xanaa ñu muñ ba ëllëg rek. bi mu xëyee ëllëg dem ci la tasante waat ak waaja. mu tasanteeg waaju ne ko noo mujjee, jaay nga kër ga? mu ne ko déedéet. mu ne ko nu njaboot ga def? mu ne ko waa xewlu nañ bu baax a baax a baax. mu ne ko waa yow sa kër moom, waa ji nag nitu yàlla la xëy na. mu ne ko waa yow sa kër moom lu fa xew? mu ne ko man sama kër? mu ne ko waaw man la mbooloo mu bari ma nga fale moom, mbooloo mu bari ma nga fa wër kër gi lool. ci la waa ji tiit daal di daw. bi mu dawee dem fekk mbooloo mi wër kër gi, ñi yor ay sëfu gileem, lépp luy dund rek ñu yor ko. ñu yor ay diwlin, ceeb, suukar, tàndarma ak ay jur yu bari. mu ne waaw yéen moom lu xew ak kan ngeen bëgg ma joxal leen lii? ñu ne ko déet, bëgguñu kenn nga joxal ñu ko, lii yow yaa ko moom. lii sa ndondoy baay la, ñun la joxoon juri ñu ciy liggéey. waa affaire jur lii lépp boobu ba léegi ñu ngi lay seet nag, waa ñu ngi lay doo ko gis. mu daal di jooy metti. ñu ne ko waa looy jooy? mun ne wallahi axaafu an allaha qad asariri sawaabi fi hazihi dunya faniya. mu ne baadu man suñ borom jëf yu baax yi ma ko jëfal fii dama koo fay fii ci àdduna, te man àdduna taxut may def. daa du ñaari mburu ya ma saraxe woon suñ borom dama koo fay. daa di jooy yu metti. bi mu tëddee ci guddi
suñ borom wan ko ci gént mu yewmal xardi mooy bisu penc mu gént bisu penc ñuy peese ay jëfam gis nañu bi ñuy peese jëf dañuy teg ñaari balance mu gis ni ñaawteef yi moo wattu jëfi baax yi waaw bu ñu teg julli teg koor teg lépp rek ñaawteef yi wat ko mu daal di tiit lool suñ borom daal ne indi leen ma ñaari mburu ya bi ñu indee ñaari mburu ya rek balance bi wàcc mu ne man de suñ borom li jaaxal na ma mu ne ko man mi nga xam ne moom noonu fanaan di julli di woor suñ borom nag ak maandoom suñ borom daan ni léegi kon nañu dem ñu xool shahwa xafi ba xam amutoon benn shahwa xafi waaw buñ xoolee julli mu xool ni da ci doon gis boppam xoolee koor ñu ci doon gis boppam moo tax wa ma umiru illa li yahbudullaha muxlisina lahu diin suñ borom boo jëfee lu baax rek suñ borom dara ala kulli xaal amul lenn lu ko mën a yàq waaye ñu baaxoo ci xam ci ni saraxe lu baax la ak jëf rek te yàlla tax. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيطان ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب